mbokku Ngoy TV Bakakak TV ñu ngi leen di ziaré bu baax a baax tey nag dañ leen ñëwaloon fii nii ci Thiaroye poste Thiaroye fas yéene leen dégtal benn signature combat boo xam ne ñu ngi koy waajal suuru Korité te municipal bu Ngoy ci diggante Thiatou Bambey ak Dumbul bu Ngoy voilà léegi ñu bëggoon bàyyi Thiatou Bambey mu noyoo. waaw asalaamaaleykum grand bi ginnaaw bu ma la nuyee sant sama ñaari waajur sant sama nijaay yi ma àndal Mamadou ak Demba waa di leen sant yéen waa Ngoy TV ndax yéen ay génne mbëru Ngoy yi quoi yéen amuñu seen fay waaw Bakakak TV waaw yow moom sama grand nga tamit waaw yàgg naa la topp ay combat quoi waaw mais xëy na tey la ko yàlla dogal quoi waa di ñaan yàlla jour bam yàlla may ma ndam quoi ci kaw Dumbul bu Ngoy waaw incha allah Dumbul ñu ngi lay ziar bu baax. waaw na nga lay dellu ziar bu baax. ci loo ne. waaw sant yàlla bu baax. looy nuyoo. sant yàlla bu baax julli seen di sant suñu ñaari waajur. waaw di sant gars yëpp di sant sama mbër mii nii di wax nag instant nii maa ngi woo waa Ngoy yëpp rawatina waa Suyem. waaw instant yi wax leen ni instant yi nii jogaat na so gis naa nu ñu taxawee waat affaire bi ak ñun ma taxawoo yëpp maa ngi koy gis di bëggee sama boy bi Badou bi ma andi tey. waaw di bëggee ñëpp daal. waaw ok. ginnaaw ba ñu noyoo dañuy dugg carrément ci combat bi Thiatou Bambey ndax xam nga Dumbul bu baax a baax. non tey laa ko mos a gis. ak ci photo quoi. ak ci photo waaw. mais bi awaasam ñëwee tiito. non man awaas mënumaa jaaxal. waaw awaas moom. mënatumaa jaaxal ci sama. mais bi nga ko gisee nii tiito. non tiituma damaa kontaan ci moom sax ndax xam naa ne liggéey na. sigel tuuti. liggéey na te loolu mooy li war ci mbër quoi. waaw. mën naa wax ne sama grand frère la mais nag gëm ne am na booy bu mën a bëri am na booy bu nangoo liggéey te am na combat tamit waaw loolu laa koy. Tabaski ñu gisoon la foofu bokkoon naa ci ñi la doon introsé nga ne damaa bëgg combat ma ne la di nga bëre yàlla suñu borom def Saal tegal la combat ak Dumbul lan ngay wax Saal. waa di woo waa Ngoy rek di woo waa Batal waa Sessène waa Bakakak ñi may bëgge di gërëm booy yi may àndal tamit samay supporters yi. dañuy son ci man quoi waa Njalit duma leen fàtte tamit waa Caatu Fiisel. waaw balaa ngaa woote looy nar ci Dumbul ba pare. non kii dama koy defaral. waa lii moom xaay na. waaw dama koy defaral incha allah. jour ba di ngeen gis bëre di ngeen gis xeex. incha allah. yow looy andi bëre wala xeex. bëre ak xeex yëpp laay indi. incha allah man mbëru mbapat laa foog ma bëre wane sama bopp. waaw dama faa jóge ci ay défaite moo tax foog ma wane sama bopp quoi waaw. mais maa ngi koy ñaan daal na gën a liggéey xam ne am na booy bu jàmbaare bu nangoo liggéey tamit waaw bu daj ji boppam coono du kii moo may téye quoi du kii Dumbul mi du moo may téye pare woom pour moom sax mais xëy na mooy dafa nekk ci yoon bi foog ma yóbbaale ko rek waaw incha allah. acca Dumbul. dégg nga sa waay lu mu wax ne na parewul pour yow de. loolu ay wax loolu ay waxi mbër la rek. loolu yàgg na fi billaahi affaire bi moom. yàggatut na ñaan yàlla rek yàlla yóbbu ñu si bés ba. waaw ñun moom ku ne xam nañu daal. ku ne xam na lu ñu mën ak lu ñu mënul. nit ki moom boo bëggee ñu xam yow yaay kan yaa mën a liggéey li tax ñu xam la. kon ñun dañoo bëgg a liggéey gën a liggéeyaat sax bu ñu xam lu ndax tolof rek moo ñu kale bu instant yi amu nekkoon ay tolof. du ma toog fii tey sax di wax ay kii signature. ñi ma xam nag xam nañu lu may wax bu baax moom nag xamuma ndax xam naa yàgg da fol yàgg da gen no man maa ngi wax daal gars yi ñu gën a jàpp gën a pare waaw combat bi moom xam na ay doxantu lay doon rek. yéen ngaa xam Thiatou Bambey wala. kii maa ngi koy soog a gis. bi nga ko gisee sa xel tiitoo. man mosuma tiit benn mbër. non du ma tiit du ma toog sa booy bàyyee xel ay tiit nii. na nit moom nit rek la mën a doon. mais moom nee na nga gën a liggéey est-ce que xeebu la. man mën naa nekk. instant nii nit ki moom boo ko xamul rek xamoo ko. na man xeeb ma. musiba la. li ma la wax nii nag ay wax la moom xamu ko. ndax bu laajee li ko wér xam nañu bu baax maay kan. kon man amut sax lu may tiit. tey boo amoon loo koy wax moom instant yi lan nga koy wax. moom na jàpp li mu wax rek. instant yi moom nee na wax na pare na lépp lay indi. moom na xam boppam rek. loolu rek laa koy wax yàlla may ko wér ba bés ba mu ñëw si jàmm dara bañ koo kale. loo ko nar a andil bëre wala xeex. man moom instant yi moom nañ dugg sa bés ba rek na man moom li ma gën a farataal sax moom balaa ma koy daana ma koy duma ba mu nooy ma soo koo teg ndànk
dem ñibbi. kon combat bi daa mel ni neex na ba pare quoi ah. non day neex. day neex de ah. day neex incha allah. sa waay nee na da lay duma bu pare daan la. non wax mbër la rek comme li mu wax sànq. waaw mais xam na ne ku jël avance caat di nga liggéey di nga bëre di nga xeex mais bu bés baa moom incha allah dinaa daan sa waay fii laa ko waxee ci Caaroy nag dinaa la daan yow. acca dégg nga ci. waaw loolu yëpp dégg naa ko. na ko jëfee rek man moom samay wax moom. parce que suñu fa lu ma ci wax dinaa ko jëfee. ndax moom ay waxam. na ko respecté rek ba bés ba. da wax moom muy deñ laay bañ. wax nii nag dafa neex. mais est-ce que Caatu Bambey ni noona mbër muy wax di ko dindi. daa mel ni boppam de affaire bi xam nga lan la. du fii mu ñu tëjee frontière yi ku nekk say mbokk taxaw. affaire bi foofu la. foofu la ñu xamee góor. waaw ndax du si ay wax nii mu may wax non. muy jàkkaarloo lépp day leer daal après ndax ñi may ngem ak ñiy topp sama ginnaaw xam nañu man jàmbaar bi nekk si man. ñoom duñu tiit sax ndax xam nañu man maay kan. barki Sëñ Fallou Mbacké ñi may daan kii moo ci gën a ndaw. billaahi taalaahi. affaire bi nag du si wax man mënewuma wax loolooy affaire bi. nañ xaar ba bés ba incha allah. Caat nee na moom mënewul wax ñi muy daan yow yaa ci gën a tuuti. ana loo koy topp bu dee ay wax rek ci ñoom la fekk baax man moom jëf laa xam. jëf damay liggéey jàpp sama njàmbur waaw xam li ma bëgg xam li nekk ci sama kanam tamit dañ maa yëbb quoi dafa bari nit ñi ci sama ginnaaw yaakaar ma ci làmb ji quoi aw ma beneen métier lu dul làmb ji kon du ma ci nekk di foo quoi waaw di ko ñaanal yàlla tamit mu wér ak jàmm ànd ak ay mbokam ñëw waaw ma fekk ko dëkkam daan ko ñibbi batal incha allah waaw. kon daal yow combat bi naroo ci dara lu set quoi. non du set. combat bi moom mënul set moom. ok waaw léegi mën naa gën seen diggante yéen ñaar ngeen jàkkaarloo waxante quoi. waaw bu la neexee. acca jàkkaarloo leen dumbul. waaw acca. kan man du ma kuy del barke Rasulaay man du ma kuy delloo avance. billaahi taalaahi. non du loolu dafa gëj a kii tey micro moo tax. foog mu yaru. waaw gannaaw instant yi man wanteeru mu sama bopp damaa xam li may jar. bu nekkoon ne damay ñëw di wante sama bopp dama wér ay combat moom daa taxawoon di jooy ay combat man tolof moo ma teewoon da barki suñu ba nekkuma kuy jooy combat. non dama koo dab ci yoon bi. man dama trouvé. donc foog ngeen xoolante moom instant yi nii da nga koy laaj moom fan la toj ak lu mu def. non man bu ma la ko waxee. yow foo toj laa bëgg a xam yow. man Bawol laa toj. yow fan si Bawol moom nga toj yow boo tojoon dañ lay xam kon kenn du la présenté. kon man ñi toj yëpp wér fii Bawol man xam naa leen. yow kan ak kan nga xam. man ñi ma xam dafa bëri na man naa wér yow kese yaa ma xam. non man bu ma laajee. xam nga fan nga may xamee. xam nga lan fan nga may xamee jour géew ba nga may xamee instant yi nii ay xamante ni amatu ci sens. non xamante nañ ba bëri gisante nañ sax. mais jëflanteeguñ. voilà xam nga ne instant yii nii dara mënu fee leer na bu ñu demee bu ñu tëj frontière la lépp di neex. yow daal xam nga lan laa lay ñaanal. wér ak taxaw ba bés ba nga mën a ñëwee ak comportement ak wér. bés ba ma woon la ne. ma woon la loo xam ne mosoo koo gis ci lam barki Sëñ Fallou. barki Rasulaay dinaa la daan yow. incha allah dinaa daan kii nii. foo ko teg. ci doole bu wér feng. man dama liggéey de. barki Rasulaay dama liggéey. dama ñemee teg sama bopp lu metti kii heure bu ma yeewu mu ngi xaran barki Rasulaay. billahi du ay caaxaan. yow bu ko neexoon man ma poosal ko entraînement bi li des ci weer bi ma poos ko moom muy dem di ñëw. weeru koor ngeen jëm de. waaw bu ko neexee ma poosal ko moom muy liggéey su bu ñëwee dama koy daan. billahi taalaahi ma poosal ko li des ci weer bi. bu nangoo jaratul muy entraîné. na poos man nekkuma fii di ay kii de bu ko neexee jour ba na ma may wër ndëmb ma yëkkati ko ba ci kaw ma door ko ci suuf. man nekkuma fii di naagu ay kii nii. day wax di lox xam nga ne kii li muy wax gëmu ko góor buy wax mënu da wax moom day wax instant ni da wax ji di wax di kale góor da ngay wax gëm li ngay wax mu nekk si yow. dafa gëm boppam. maa ko gën a gëm sama bopp. man mi fekk grand frère boo xam ne yàgg na di bëre ma jël engagement jël ko combat. kon da nga jàpp ne kii moo la mag quoi. waaw yow kii di paa nga naanal. loo wax ci loolu. non ay saa xam nga loolu fan lay leere tey bu nekkoon loo xam ne tey dañ koy politique. barki Seydina Mouhamed ku ma xam nga ni taxaw fii xale la ak mag laa moom wax ju jeex la ndax yow xool ko si kanam rek xool ma xam kan man ak moom kan moo gën a niroo mag ak kan mooy mag. waaw mais yow nangul nga ko li mu wax. barki Seydina Mouhamed kii moo mag fuuf. kii xam nga lan man damaa teel a bëre damaa teel a fooye lamb
barki Seydina Mohamed nda kii xam naa li mu magee fos mënu koo daw billahi taalaahi même bu ma magee loolu laa lay daane nag xam-xam boobu moom laa lay daane incha allah. lii nii kii nii nu muy wax nii daa tëdd si lalam nag diggante jiitu si yoon mën naa ñëw tey moom mu jiitu ma si yoon ma gën koo xam yoon bi fu ñu koy jaar bu dal si kawam sa du ma gis. dëgg la acca kon mbokku internet yi yéen a ngi dégg ñaari mbër yi wax nañu xas-xasloo nañu léegi yow nooy waajee bés bi maanaam tey. naka nga koy waaje yaag say mbokk ci suuru korité ba. waa di préparer rek entraîner waa woor ngoon jot ma dem entraîner. koor gi ñaata mu sigil tuuti ci biir koor gi ñaata séance nga fas yéene def. non ñaari séance rek comme li ma daan def. waaw ndax entraînement ci biir koor est-ce que neex na. non même entraînement bu nekkul ci biir koor sax entraînement neexul waaw pour ni sama gis-gis boog li may daj mo pas koor sax neexul ci man waaw astikam tamit nga toog ba ngoon jot lekkoo naanoo ngoon jot nga war a dem entraînement quoi fajar tamit nga war a jóg waaw day métti quoi. looy wax seen waa dëkk ak naka ngay waajale bés bi ba ñëw. waa di woo waa Batal rek ak waa Sessène tamit ñu def ni ñu daan def mobilisé wu xam ne seen doom seen rak amaat na combat quoi waa di leen ñaan ñu ñaanal moom ma daan dumbul bu ngoy kii bi xaw ma victoire bi des ngoy rek ndax ngoy Batal mooy ngoy rek waa dañuy wone suñu bopp rek waa lii tamit dañuy neexal bés bi rek di ko taaral nii rek mais kii sama grand frère la jox naa ko cëru grand frère du ma ko dépassé mais yàlla na ma yàlla may ndam ci kawam. lan ngay wax promoteur bi teg làmb ji. waaw promoteur bi tamit di ko bége waa di ko ziyaare bu baax te xam ne bu ñu jàppale ay rakam la jàppale bu ñu jàppalewul tamit war nañoo jàppale ndax ay rakam lañ waa di la gërëm yow tamit ndax li yombul ci dëkk waa ñëpp bëgg nañ ko mais ñëpp mënuñ koo am waa mais comme ñun ñoo ko am dañ koy jàpp ci fukki loxo ak juróom waa di ko ñaanal tamit li mu mon ren mu mon lu ko raw dewen incha allah waaw loolu la xam. acca looy woote ci suuru combat ba. suuru combat ba di woo sama dëkk rek nin ko doon defee. ak nin ko doon pare ñëw ànd ñëw booloo ñëw supporter si dumbul si yar ak tegin yàlla may ñu ndam ñu ñibbi joxante loo xam ne ñëpp ndam yi ku ko jëlee itam ngoy lay yem na dañ koy ñaan yàlla moom ñu teye ko si ñun. ndax instant nii kii nii lamba ñu boole rek lam moom mooy wér ndax tey jóge woon naa si lu métti loo xam ne ay tolof la ndax bu tey lam instant yi weesu naa fii ndax gisaat naa gars yi wariwuñu mosuñoo xadi ñoo ngi si yoon bi ma jógaatee dañoo def fan si club 100% dumbul tey jël seen xaalis bu bari tey def ko si man di pare soo bu leen neexoon ñu ne kii géej ñaa bëre si tolof la jóge découragé na defuñu ko ma leen di gën a sant di leen gën a ñaanal jàmm di leen wax ne nag seen doom la seen rak la seen lépp la ni ngeen kon defe rek loolaay ñaan yàlla ngeen taxawaat ko noonu ba yàlla yóbbuñu fu ñu bëgg a egg si lam waa di ñaanal ñëpp jàmm daal ki su promoteur bi nag waaw sama lépp la daal Baye Zal sama mbokk la sama lépp la tey li mu def nii da koo war loo tax mu def ko kon ñoo ngi koy sant di ko gërëm daal ak yéen ñii xam ne instant yi nii tey bu ñu toogee fii lépp yéen a ko waral so ku ñu gis mën nga ñëw gis fu ne kon lii tam day yóbbu ndaw fu ne ñoo ngi leen di sant bu baax yéen yi waaw. ana lan ngay tàggatoo Mbër. waa di sant yàlla rek di gërëm sama ñaari grand frère yi ma di sama nijaay lañ quoi ñoom tamit dañoo son ci man quoi waaw mën naa leen yóbbu fu ne tamit ndax sama sago quoi bu ma nee yóbbu leen ma fen daal dañ may yóbbu quoi xam nga dañoo son ci man grand Demba nga xam ne moom may yóbbu may entraîner di ma fayal saal di ma defal lu ne sama grand frère kii nii sama nijaay la waa tamit waa Cheikh ñi tamit du ma ko fàtte tamit sama nijaay la tamit waa kooku day jàpp ci combat yi quoi xam nga waa di leen gërëm ñoom ñëpp xam nga tamit comme li waa ji wax rek man moom moo ne wu ma wax quoi xam nga ay séeréer lañ dégguñu olof bu baax moo tax quoi waa di woo sama supporter tamit yar ak tegin amul sànni xeer amul dara ma jàpp defaral waa ji ndànk rek ñu ñibbi incha allah waa di sant waa Batal xoya fogole séeréer xoya fog batil fop o ɓiy nuun o ndeɓ nuun i o te jegu combat xeɗa nuun nu ñaananamo kom jeg ndam i ndam ne yoq batil a yoqa ngoy rek
i xëy keke rek ay a ɗatar rek kam waro reef te rek reefin i nu ñaananaam it jeg ndam inchallah ok waaw acca Dumbul looy wax say supporter maa ngi leen di woo rek nuñ ko doon defee ne samay supporter moom xam naa ñoom ñaar daal lu ma leen wax daal moom la ñuy jëfee ndax yaru nañ instant itam dëggal nañ ma di leen woo si yar ak tegin ñu def ko xam ne ñëpp ay mbokk lañ bu ñaawee ëllëg it muy jàkkaarloo mën nañoo daje feneen Rousse kon maa leen di woo si yar ak tegin rek nu ñëw waaw di leen ñaanal daal na man bu ma limee damay juum na man li ma wér mënuma compter kenn bëgg naa leen ñoom ñëpp daal waaw sant leen ne pare leen instant yi affaire bi yéen la daal li des yàlla koy mottali waaw di gërëm ñëpp daal di sant daal waaw acca mbokku internet yi ñuy seetaan man nag li ma ciy teg mooy ngeen bere ko ci jom bere ko ci fula bere ko ci ngor ndax leer na ma leer yàlla ne Baye Sall ngeen yi taxaw du ma bàyyi ma fen combat bi ñi ko soxla woon bari na ñi mu démarché am na mbër yoo xam ne sax dañ ko doon démarché pour mu tegal leen grand combat kon bu yàlla dogalee yéen ngeen am ko sant leen to bere ko ak jom to wax ak seeni supporter ndax mbër yu bari ñemeetu ñoo ñëw Ngoy ndax bu ñu waxee ñu ne waa Ngoy dañuy yàq lam comme yéen ñaar ay doomu Ngoy ngeen képp ku ci gan yi itam Ngoy lay yem rek bere leen ko ci fair play ku daan leng sa morom ku daanu yi itam nga xam ne ëllëg mën ngaa am ndam Ngoy TV nag incha allahu rabbi Baye Sall dinaa ci def trophée man sama jëmu bopp képp ku ci daan dinaa la ko jox suur ba dinaa la fekk si itam fa nga dëkk def ak yow émission mbër yoruma sa photo mais après da nga ma koy envoyé kii maa ngi ak ay photo ci trophée bi laa koy def képp ku gagné man Ngoy TV moom moo la koy décorer la incha allah kon mbokku internetu Ngoy TV Bakagak TV ñu ngi leen di sant bu baax a baax di leen jox dox daje ba korité incha allahu rabbi acca ban na yoon nga wax gaay auzu billaahi mina shaytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim ginnaaw bi ñu sant yàlla jullit ci yonent bi sant suñu ñaari waajur di sant waa Ngoy Aliou Sylla yëpp di sant waa Ngoy Aliou Sylla bu baax a baax di leen xamal ne waa ASN maanaam waa association ànd suqali sport si Ngoy noo fiché wala benn combat lii mooy seen deuxième édition grand combat bi war a dox Caatu Bambey contre Dumbul bu Ngoy waaw nu ngi ciy woo ñëpp di si woo ñëpp di ñaan yàlla aussi nu dugg ci bés beeg bisimilah rahmaani rahim ngeen ceek alhamdulilah rabil alamin di santaat ñëpp di waat ñëpp surtout waa Ngoy Aliou Sylla bi nga xamante ne fa lañ dëkk juróo fa di ko tiitaroo di ko ndamboo du leen si woo asalaamaaleykum question